tàmbalee gërëm gi ci Mamour ak ñi mu àndal yëpp pour def activité yi fii ci Kër Mbuké parce que lii moom dafay dundal dëkk kon ñu ngi la ci jaajëfal bu baax. di ñëw ci turu suñu xarit suñu doomu ndey muy Badou Sall ku nekk xam bëgg dëkk bi te lépp lu xew ku ko ci woo rek mu uy si si lii aussi comme rakkam la doomam la mbokkam la
parce que aussi moom ak Jabel Ba ñoo bokkoon fii ci école bi beneen combat ba tamit ñaari xale yaa nga ca xew foofu rek moom da ci jàpp bu baax a baax guy gi war na ko ndombo buddi ko si kaw dóor suuf c'est bien fait ooy guy gi gañe sama xarit boobu guy gi gañe tànn hôtel du Sall di Alsane Diagne ñu ñëw teewal ko fi ki ko fi war a teewal nag mooy nijaayam Serigne Dame wante dafa ba tey ci beneen combat ba diggante Itel Mobile Papo Ngane Sossokh aksiwul ñun ñi dara xewagul combat ba métti na teewal ma ci activité boobu représenté ñu Bada Baba nga koy xëcc Itel daa bëgg a génn remettre la enveloppe bi ñu jox koy xëcc di ko xeeb lool parce que dafa amoon ay gàllankoor moom itam am ay xew-xew yu ñu ko tuddee woon Ndakaaru loolu moo tax aksiwul ci sax wante mu ngi leen di jox loolu di ko xeeb lool di leen wax rek mu ngi seen gannaaw lu mu leen mën a jàppale rek ba soobee yàlla dina continuer di leen ko jàppale jërë ngeen jëf yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm sax merci beaucoup. Voilà, merci. Sëñ Saliou Mamour daf ma woo léegi vraiment jox ma kàddu gi mais moom dafa kontaan lool parce que wax dëgg yàlla su defee choix ci Badou Sall du hasard parce que Badou kenn la koo xam ne doomu dëkk bi la di def lu baax ci dëkk bi di te teraangam fu nekk dafa law ci dëkk bi ci tund bi ñëpp xam nañu ko kon tey def ko tey mu jël teranga bi victoire tuddee ko Papo Ngane ar jox na victoire Papo Ngane waaw Papo Ngane yàlla na ci kaw Itel Mobile General TV, don't give me that, give me all one,